assalamualaikum bo lami ma ñu ko fi nek ci tour ak sant dina ñala wër gu yaram ak fekke ak dal man ak Serigne Amadou Sarr la tuddi dal ni tuddé so mbokk capitaine Sarr ci di at légui nak dama am ben son mo tuddé Sargal Macky Sall way na la mag nga gi touré o gi sa jaloré way na la Marga di touré o gi sa jaloré da président Macky Sall way na la Marga di touré o gi sa jaloré da do jé pétrole sen ñu yobula énergie Marga di touré o gi sa jaloré da do jé énergie ñëbulé hydraulique mag nga ci tourew gis jaloore da joggé hydraulique ñëbulé intérieur mag nga ci tourew gis jaloore da joggé intérieur ñëbulé climatique mag nga ci tourew gis jaloore da joggé climatique ñëbulé assemblée nationale du sénégal mag nga ci tourew gis jaloore dal la may xex nak yalla bi dara teewul tek la ci kanam ñu gëpp président la république du sénégal mag nga ci tourew gis jaloore mbokk ma ñu ñëw tan xex ndax ma ñëw tan xex sa place dañu wër mag nga ci tourew gis jaloore dama mu nga bok ñu di ci seul yow ñu sét ñu fexé ba sénégal jëm kanam ndax bu jëmé kanam ñu ñëpp la jëmal kanam Mag nga ci tourew gis jaloore ya xam nek sa xol ma nga ko ñaanal yalla la ko yalla may mi mel go yaram ak fekke ak tal def nak bañ mako wax mag nga ci tourew gis jaloore la jëm mandal mo señ mako wax mag nga ci tourew gis